عليكم من كل قال سلام نبقى خلقي إلى تولدي عاجله ما علمنا من ما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الحفوة والهافية والمهافاة دائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك رداك ورداء نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ورداء الأشياخ ورداء الوالدين. اللهم اجعل ما نهي فيما تهي وترضى. اللهم اجعل في اختيارك اختيارنا، ولا تجعلنا إلى إليك اقتراننا يا ربنا يا خالق الحوالم. حل بيننا وبين كل ظالم، وجي لكل من إلينا أصنا، وجازنا وجزاء الأصنا. اللهم ارفعنا جهد والجوا والحرية، واكشفنا من البلاء ما ليس غيرك. اللهم فرج مر سيدنا محمد، اللهم فرج مر سيدنا محمد، اللهم فرج مر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على قوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان، آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وانثانا وحاضرنا وغائبنا وحورنا وعبدنا وطائنا وحاسنا. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آلي حق قدر إقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أنت يا الله دينياني يا الله منغولني لن ماي حضرة الجمعة. حضرة الجمعة ماي علقة الذكر مو ملني بات بوبو ني دون واخ بات لا باغا خامني موي تياب الاسلام بات لا موي خامني يوننت ديت بيمو ديف مكه ديكاي واخ بام كو تامبالي اك ليغي سوني سيتي ستنتال دناي غيس ني دغ دغ الاسلام دجنا ادنا بي كاب تي بيم كاي تامبالي كوريل بو نيو لا وون بات بوبو نا مولانا الشيخ احمد التيجاني الشريف رضي الله تعالى عنه موم لا واخني اي طالبم موي اي توبم ني سون توغاتي بجولي تاكوسان نانيو ديف بن دائره نانيو جاكارلو وبيكو مسلوتي يالا جانغ فاتحه الكتاب سون جانغي فاتحه الكتاب بباري جانغ صلاه على النبي نيت يون شيخا بين كوي جانغي تا موي صلاه الفاتحه ko jange be pare ci lañu wax la ilaha illallah bu de mbolo la bay ñes mu ne bu soxla wo ñuy japp lim way so deme ci yenen tere yi wax nañ ne su fekke ne nit ki dafa wet lum tuti tuti na def junne ci la ilaha illallah bu fekke ne japp na tariqatu tijan cheikh namara tijan mu ne waxtu wi nga xamne ci la yonent wax ne mo ngi ci bes aljima waxtu wi nak fo de sariatu yeb dañu d'accord ne dañ ko neub ci bir aljuma bisu aljuma ñene bu jant bi fenk la ñene bu bisu juma joté la bi iliman tok ci minbar bi la ñene waxtu ñi noddu la ñene ci takusan bi la cheikh tijani nak radiyallahu anhu mune kon nañu def bu takusan jotate nañu wax la ilaha illallah bu mana ku ñaan yalla ci waxtu yalla mën na la jox nga am yiw yu bari motax ñu ngi ci sante yalla mi nga xamne may nañu ñu tok fi tay ci dëkk bi jang ko ak mbolem julit ñi nga xamne ñom lañ fi nekkal yépp ñu ngi ci gërem ñépp di sante ñépp di ñaanal réew mi na fi yalla def dal na fi yalla def déggo na fi yalla def jubo lepp lu xamne li moy tax gal gi wëngalu yalla bu mu am عليكم من كل قال سلام لما خلق الإله تولد كل خلق مألوف صفي لا إبرام لا أنت الحسن من كل مقوس الغوص برامك لا أنت الحسن من كل مقوف الغوص برامك إلا لا سكورنا خالص الأمال ولا أقوال برامك سكورنا خالص الأمال ولا أقوال برحمة يلين جنب لا فالله غليظ القلب براك برحمة بسم الله الرحمن الرحيم
أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معضودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون فاتحة خمنتني مويور كادو deuk bi ba pare yor kaddu daaira bi di baba ñu ngi koy jox kaddu gi tank ñu fi indi yalla na nga delok jamm ñu ngi ñaanal wa deuk bi ak boolem daaira bi nga xamanteni ñu nga fi ci gam saxaw bi ñu ngi lay ñaanal cheikh bay mu ngi lay ñaanal yalla na la yalla taxaw samula ar la laqla fi yaqiyul ñu ngi ñaanal imam malik ba mbolem ki fi ñew daal ñu ngi lay ñaanal assalamu alaykum wa rahmatullah wa kunna li nahtadi law la hadana allah wa sallallahu wa sallama ala hadi al basar sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al kiram wa man daha bi dahwati ila yawmiddin wa ba'd ihwatul iman assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh ya rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli mawla ya sayidi sheikh Ibrahim mang lay nuyu mangi lay ziyara di abdullah meñu talibe yep di lay nuyu di lay ziyara di ñaan nga nangul ñu suñu ziyara way mang leen di nuyu mangi am mbekté bu baax ci bes bi nga xamné yalla mayat nañu ñu fekké ko muy bes bo xamné gi da fay ñew ngir yokkat suñu gëm yalla da fa ñew ngir gën ñu bugulo wat sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallama mang ci ndokkel mbollem ñi nga xamne ñom la bokal dekk bi waye serigne bi nga mayma rek ren daaira bi ak wa dekk bi yeb dama len waxon ne gamu ren gi dañ koy jaglel dello hommage kon xamne ki kenn la won ci daaira bi muy soxna Kumba Camara muy ko xamne musuñu lal mbar ci daaira bi wala ci gamu gi lool ka mom guddem ak beccigam yeb daf ko ci jexal yalla dogal na nak mu dajek mana dogal ñu ngi ñaan ci barke gamu gi ak ñiko téwé ñëpp ak lepp luñ fi am ci ay yiw yalla nako yalla sotti ci rawdam ba be mu bokku ci riyada min riyadati janna waye niki nonu tamin ko xamne ki ci dëkk bi doomu dëkk bi la won doon ligéyal dëkk bi lu baax bi doon ko wax Ahmed Diouf turam gënon na siiw
ci suka koku tamine serigne bi dañ ne won ren gamu gi ñom ñoñu dal lañuy ñaanal yalla ndaxte ay dekkando lañu won yo xamne lepp lu bax ci dekk bi fi jëm nañ ko ci gattal ndax dafa melni waxtu waangi dem so ñewon ci dekk bi nuyo rek ne talaleen loxoy ñu talal nga dugar ci auto dem doy nañu ndaxte deug deug lim ñu defal ci ay teranga mënuñu la fay muk ñess dekk bi amel nañ la ñukal yonent nak dafa wax ne ku santul nit sallallahu alaihi wasallam do sant yalla ñu ngi lay gërem ngir ma def ñaan ndax talibé sa way jurba moñu doon wax ne bi gëna ñak saas ci sëriñ ci sëriñ bi gëna ñak saas ci sëriñ yi moy ki nga xamne ki ay talibëm dañ koy faté ñaanal ñun nak duñu am mana melo bobu mukk du mënuñu la faté ndax teranga gi nga xamne ji defal nga ñuko te moy diñuy ñaanal diñuy ñaax be paré xébalo ñu dara nit nga ko xamne ki ciofo ben dom adama rawatina ñun ñi nga xamne ñoo dekké saxaw jere jëfëti ma ngi gërem buguma guddal mbolem ñi nga andal rawatina sarak cheikh muhammadul makki ñong koy gërem di leen ñaanal njabot papa adi bi ñun talibé yi nga xamné talibé bay lañ té suñu buntu nek maulana cheikh muhammadul hadi mënuñu fay njabot papa hadi parce que lepp lu ng xamné li papa hadi lebalon nako talibé ci ay teranga yeen ñew ngeen yok teranga joju kon yalna yalla guddal seen fan yalna yalla yok seen teranga barké amna wa yalla amna ndolant yalna leen yalla doli barké seen lijab ak seen qabul yalna doleku gërem nañ leen bu baaxa baax di gërem ñi nga xamne ñi ñoy sa entourage ñepp ko defé ci gattal dal sëriñ bi bëgguma guddal ndax waxtu wi jeexna sikarkat yaangi nonu té ñepp yow rek lañuy dégglu mbokk yi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokk saxaw tundu yi ko wër yépp goor ak jigen mag ak ndaw rawati nañu tew ci dekk bi ngir guddigi ñi ngi nuyu kenn ku nek ci turam ak ci jëmam ci turu serigne bi ci ndigalam ak ci tebbam ak mbollem njabotam gi mu andal te imam lim na len legi rakam ju teddi ji cheikh muhammadul makki ابن الشيخ محمد الهادي دي جامبار لول تي لفمي دي واخني يور ليغي بو ياتو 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 تي فينوت امام تودنا ليغال استاذ قديم الشيخ محمد الهادي موي استاذ محمد با تودنا كو واي موغي اندغي تاميت بابكر جانكا اندك سيلا اك جابوت گيم ففيت كيب jonu abdou aziz ak mbollem ni fi nek imam ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu mbollem muqaddam yi tew nit ku yaatu nga nit ku meuna defar nga nit ku bëgg sëriñ bi nga teddi sonu ci mom lolu xam sëriñ bi sédé nako ay yoon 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 fi mustawda'in haythu safu al-waraq thumma habata al-bilad la basharun أنت ولا مرات ولا علق مطهرا تركب السفينة وقت الجم نصرا وأهل ورارق وردتنا على الخليل مكتتما تجول بها ولست تحترق تنقل من صالب إلى رحم إذا مضى عالم بلا طبق حتى احتوى بيتك المهيمن من حندف عليا تحتها النطق وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق ونحن في ذاك الضياء وفي ونور سبل الرشاد نحترق
اللهم إنا نسألك بجاه الممدوح عندك والمادح أن تعظم حظنا من ذلك النور والضياء وأن تهدينا إلى سبيل الرشاد يا مصطفى من قبل نشأت يا آدم والكون لم تفتح له أغلاقه أيرم مخلوق ثناك بعدما أثنى على أخلاق الخلاق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما يغنى صل العقب العقب الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى أنا ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بوكي فاتيك بوكي صحاو توندوي كوبر ييب غاناك دك غور اك جيجين ماك اك داو نيو نيو كيب كو نيك تي ين تي تورام اك سانتام دي جيل نيو بي رك ديغاي تك تي لوخو امام مالك با ما جوخال نيو كو بروم دك جوخال نيو كو امام بي اك مبولم كليفه يي نيك تي دك بي muy gor muy jigen muy mak muy ndaw bay netali na ci ay kesse ñu bari ñu deg wax ne serign moy ki nga xamne dafa xam ragne talibe moy ku bëgg di sakku di out koku bu leen ko wëccio kenn rawati nak serign bu mat serign ci anam yépp ci lijaaba ci ragal yalla ci woyof ci dal ci mëna and ak yow ci heure bako soxla gis ko bo amé jaxla gis ko boko oyé téléphone jot ko wayé ko xamné né mënu ko gis bu fone heure bu nek mu ci assaman di té mo gëna soufé souf té amana sax yow talibé bi ya ko upp maqama bon bon daf seen bop ay dof comme niñu ko bay waxé niñ xam né ragné djublu ma ci wax ji kenn nak loolu né ñun talibé bay bay moñu tinki tonku ñu daf ñoo wax neen daf seen bop ay nit bu ñu daf seen ay bop dof ku jot kepp ñu bëggu ñoo yobu feneen wax ji nak ku bëgg gi sa bop ya gi sa bop waye nak deug rek lay wax ñi sant yalla mi nga xamne dañu am exemple bu ragne ko exemple bu reey ko xamne biiram ak bitem ñoyam di ñaan yalla jotaay bi yalla yalla nangu ko li ngeen wax deg nañ ko muy lan muy kolere gi nga xamne amna ko ko saxaw amna ko tundu wi lima gëna neex ci and gi nga xamne and ngeen ko yeen muqaddam yi diki imam malik ba ni cheikh musa john demet andu gu rafet la ngir bay ngeen andante te bay ku ne xamne mbiram dafa leer lim yene mbokku talibe yi mom la yeneel domam mom la yeneel bopam deg ngeen ay yoon ci ay resaayel yo xamne bam oyé seigne Aliou Cissé o cheikh Omar Touré o seigne Dar Ousmane Diaye o mam Chebra Fall legui rek sama papa Mounhamina mako don netali wona len kenn ku nek mbot bima la jox jël sa mbokki talibé nga jox koko bu ko neexon mbot bim len jox kenn ku nek mo wala jox lako waye dedet daf leena bolé ñom fukki muqaddam yoy yeb ne len kenn ku nek lima la jox ci mbot setal sa mbok talibi fe kenn amagut ko nga jox koko pour rek ñu benno pour rek ñu andante ngir yalla ndax suhbatuna fillahi wa naji minna ya'khudh bi yadi akhihi ñun sin ando gi ci yalla la kep ku mu ci ñun nga fexé ba sama romuccu bayna la ufarriqu bayna abna'il bar wala atba'il bar amu ci man difference sama digantay talibi ak sama njobot ndax lima bëgg ci xéet yonent bi la wax bi sallallahu alayhi wasallam ndax nako ma tag la abbas na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax ma tag la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nako tag ma wonako min qabliha tubta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu safa al-waraqu thumma habata al-bilad la basharun anta wala mudghatun wala 'alaqu min qabliha njak kawnu bi min qabliha njak asman min qablaha njek souf min qablaha njek yalla di sak dara djibta yow tenga tobta yow selnga
طب تيوم ما قلنا في الظلال شران كاريا كاريان موي كاري ذات العالية كاريان موي كار عرشي موي كار قلنا خمنا يالا تعلن لكو يالا نجوح شارخاني ألم ترى إلى ربك كيف مد ظل خولا نجيه موجي كار قلنا خمنا يالا تعلن لكو مرج عصمانك سوف كار قلنا عارفون بالله ينه موي حقيقة المحمدية بينا خمنا مولين جاك تساك leer gog nga xamne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxne borom bi khalaqtuka min ajli wa khalaqtul khalqa min ajlik yow yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dama la sak ngir man yalla waye gannaaw mala sakay lepp luma sak rek wala lepp luma am rek dama ko amal ngir yow kok mo yaronte bi sallallahu alayhi wasallam yaronte bobu nak mom la yalla ndiek sak lata muy sak dara motako muneko min qabliha ndiek yalla di sak dara ndiek yalla di amal dara amal na sa leer gi ndax yalla mo fi nekkon ba fi dara nekut ñun suñ sañoon lepp lu xamne li lu baax lu yalla ay joxe kenn du ko ci uppale te bëgg nañu mission bi nga xamne mom la ko yalla denk muy wirasa ci ay mamam ci way juram yi mana wirasatu bobu kenn ku nek lo ci wara jot rek nga jot ko motax waye duut mukk bëgg baat yu neex yi ngeen di wax ak li ngeen di wax ci yoonte bi ñu dag ko so defé seydi cheikh ibrahim ni mawlaya seydi cheikh mohammedul hadi ñom ci qitamuhu miskun ci waxtu wi nga xamne mom lañu yoonte waxon ne lo wax yalla mu ne la waaw ma ngi ni ci dekk bi nga xamne moma gënal fuma mëna nekk ci adina té moy saxaw fepp fuma dem saxaw moma ko gënal fuma mëna nekk saxaw mako gënal lutax fi lama yalla tanal ma juddo fi magge fi dalé fi jang kon luma am saxaw la su fekke né ngor amna té fekk amna dara ci sen barké kon saxaw rek la ko wara dello way lolu ci sa barké la barké bi nga xamné yalla mom mo la ko may ñun ñu nanguko be am ci barké gogu billahi la wax amul kenn ko xamné man malik ba lolu ko dama lay yene lu baax lolu yalla ng mako maye ci mawlaya cheikh l'islam alhaji ibrahim niass waxtu wi ñu tollu nak lolu la bëgg serigne bi nga ñaanal ñu be kenn ku nek ak ko mëna do ak ci lo mëna do nga jëriñu ga ñaanal senegal ñu ngi ndokelat ben yoon imam di ndokelat wa sahaw di ndokelat wa fatik wa sin guddig yenenbi sallallahu alaihi wasallam ñun ñepp ñu am ci tebbin ak ci ay may ci yo xamne deug deug seyere neen ko fi comme nu ngeen ko waxe waxtaan neen fi comme nu ngeen ko waxe mu dugg ci xol yi ndax ci xol neen ko ne sira waye tamit ci may imam malik ba ak fayam ci yaaw deñam ak ci labiram ak bëgg ñu bëgg motax luñ doon def sax xamul ko amana yene gis ne neexna way ñu sant yalla ci beg gog nga xamne beg ngeen ko ñaan yalla yalla nañ yag fi ñew yag di leen beggal yag di dajé yeen ndax tundu yi minne ko lol rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil alaina isran كما حملته على الذين من قبلنا ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة عين وجعلنا للمتقين إماما
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.